dikkati naa parrainage bi day kenn bëggul ku dul Macky Sall waaye forcé mënu caa ñàkk Macky Sall day ma ngay forcé gars yi parrainage bi tribune yéen kaay daal di xamle ne ñëpp ka dàq moom parrainage boobee ne bëgguñu ndax nag boo seetee ba ci biir parrainage la boo xam ne bëri na ay ndëgg sërëx dig danger ngir politiciens yi moom waxuñu seeni wax ñoom daal dinañ koy dàq yàgg na nee nañ bëgguñu société civile bi bañ na Africa First bokk na ca coalition citoyenne askan wi si boppam ñi ca ëpp nee nañ bëgguñu FRAPP luttons contre l'indiscipline au Sénégal nitu dëgg des valeurs Sénégal notre priorité Y'en a marre ñoom ñëpp lànk nay bëgguñu parrainage bi fas nañu yéene amal ab doxub ñaxtu sax ngir parrainage boobee alerte yéene kaay ne mag moom CEDEAO sax xamal na Sénégal ne ko kaay yaa tooñ nee na nguurug Sénégal parrainage bii nga bëgg a forcer gars yi yaa ci tooñ na dakk tey na dakk ëllëg alerte na ma waay gémmiñ bu waxul dëgg wax sawaan ba moom président Macky Sall ndax bu Abdoulaye Wade tegoon parrainage bi dina nekk candidat bay nekk président tey tribune ne ma gaaya ma lim sànk nee ñu daa ñu amal ab doxub ñaxtu ngir ñaawlu parrainage bi suuf su aane ma xëqante rek xëccante dënn ak xeexoo sànnintey xeer ak lacrymogène day boo maytul mu amati ci réew mi mbaadu tàkkati en tout cas préfet bu Ndakaaru Guy Marius Sagna ak ñamu àndal ña ngay xeexoo ci seenu biir de ci nag yoon wa nga xam ne war nañ koo jël am déet ngir xeex parrainage bi Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay ne moom président Macky Sall day booba ay inauguré la tal te lépp loo xam ne teg na ko fi niki infrastructure échec la dafa daal di nërmeelu laas ne ko Mansour Faye de en tout cas ma ngay xam le nii BRT bi daanu ko jébbal askan wi ñu mën cee dem ak dikk laataa at wi di jeex yéene kaay bi ne ma waxtu woowu jàppal ni CBAO ña ngay gréew ngir ñu fay leen seeni salaire booba critique yéene kaay ma ngi may xamal ne waa ànd gësam day ñoom it daañu dugal seen ñaareelu plan d'action ci gréew la ñuy daal di soobuwaat 24 heures yéene kaay ne ma ndax président Macky Sall tal na leen waa ji day dara sëngam loowu ko jamono ji lu dul njëg yoo xam ne cher nañ ba jéggi dayo laas yéene kaay daal di may xamal ne dara nag cher loowul njëg loo lee lu dul guerre ba am te Ukraine moo taxit Sall ngaari buur gédee ma ngay sàkku nag wallu ca bitim réew ngir ñu wallu nag Afrique ci conséquences yi nga xam ne guerre bi mën na ko am ci ñun Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day ma ngay xamle ni Afrique dëgg jamono ji soxla nag ndimbal kon réew yu am yi war nañ taxawu Afrique las yéene kaay ne nu ñuy def xoolal ma rek garab yi nga xam ne moom la ñuy fajoo ñun fii ci Sénégal téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom ma ngay bàyyeekoo bitim réew L'Observateur ne ma ña ngay caxatee terrain ca aéroport de ñaar fukki milliards ak juróom benn encaissé nañ ko ci yooyu le terrain booba politiciens yaa ngay rayante ci seenu biir de Tribune yéene kaay ne médiateur de la République day Demba Kandji ba ñu ko laajee lan la xam ci coow yi am jamono ji ci politique bi dafa ne nekku fi nag ngir di wax wala muy jubóole ay politiciens yoo xam ne dañuy xuloo ak di waxante lu ñaaw alerte yéene kaay ne politique bi day boo ca desee ma xamal la ne diggante Serigne Bara Mbacké Dolly ak bokk gis-gis broonuk sëy la ñaan baat am na ca tas na am déet te yoon wala nekk parti démocratique sénégalais ci diwaanuk Bargny ak Tëngéej 24 heures yéene kaay ma ngi may xamal ne ña ànd ak Daouda Niang nag ña ngi fay menacé Alioune Mar cay coowal politique libération ne ma tey laa lay xamal de ne Ndeye Khady Ndiaye wuy ji na niki démb tey ji nag borom këram mooy wuy ji niki démb nag moom Ndeye Khady Ndiaye moomee di njiital Sweet Beauty daal dinañ koy déglu lu toll ci juróom-ñetti waxtu ci teewaayu nag juge d'instruction bi waaye tam premier substitut bi procureur bi moom nag la mu waxoon patron bu Adji Sarr bi woon deltuwu ci ginnaaw daf sa yokk sax ne am na ñoo xam ne ña ngi koy fay xaalis bu takk lool ngir mu suuxal Ousmane Sonko booba critique ne ma étudiant yaa ngay manifester te UGB benn étudiant ñu laal ko balle blanche l'évidence yéene kaay ne ma Israël de mang ca jafe-jafe goo xam ne maar day taali directeur ba nga xam ne jàppoon nañu ne ku mën liggéey la te sawar ca lool suuxal na kër ga nërmel ko faf liggéeykat yaa nga ca guddi gu bët setagul nekk ci njaaxle gu rëy lool njaaxleeg sénégalais yi kay mooy forum boo xam ne wàllu ndox lañ cay waxtaanee turbine yéene kaay ne ma boobu Sénégal day am fi ndox doom bu góor la ñàkkub ndox ay robinet yu tëj moom la ñu dëkkee fii ci réewum Sénégal ñay liggéey ca seen o ñoom it mer nañ ba futtu ay brassard yu xonq day moo daal di fees dell ca boobule forum ña ngay waxtaanee ndox mi ci Ndakaaru Casamance moom booba ma ngay boy fa ñuy wutee saafara ci benn pàcc ci réew mi ca beneen pàcc ma day ña ngay xeexoo Le Témoin yéene kaay ne ma Casamance tàng na ay base Salif Sadio dal nañ ci seen kaw rebelle yi nag ñu bëri ci ñoom ñu daal di leen di teg loxo lu toll ci fanweer ci école ñu daal di leen di tëj ci diggante frontière Sénégal ak Gambie ndax ñàkkub kaaraange jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci Nord Sindia ña nga jaxle ba maar day taali di woo nguur gi nag ngir mu jël seenu kaaraange critique yéene kaay ne ma moom Salif Sadio moomee nga xam ne moom la l'armée bi di wër daal dina ni mëy moom réer na kenn gisatu ko Casamance diggante Karu Nord ak Djilan Fale nga xam ne nag mooy ñaari base yi ëpp doole yu Salif Sadio day l'armée bi teg na ci loxo l'armée bi daal di xamle ni fu ñu mënti làqu ak fu ñu mënti nekk ñoom ñëpp daañu leen wër te daañu leen jàpp l'enquête yéene kaay ne ma waxtu wa ñuy dàqee rebelle ca Casamance ca la songu gan ak daal di tàmbalee askan wa nag ña ngi leen di bëgg a faat niki démb daal dina ñuy songu ay nit ca Bignona am na ñu bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu-gaañu bokk na ci rappeur bii di Kilifeu nga xam ne dañ koo song ak njabootam mu ami gaañu-gaañu ci loxo ba gannaaw bi ñu leen dàqee ca àll ba ña nga daw nag di sàcc alalu askan wi ak di leen songu dir pa moom nee na juróom-ñetti base Salif Sadio daal dina koy nangu ñu bari ci rebelle yi daal dinañ leen
leen di faat lu toll koon ci juróom benn junni ñetti téeméer ak juróom fukk ci doomu aadama Gambie xamle na ni daw nañ làqu seenum réew l'observateur ne ma coowal Miss Sénégal gi dakagul de daal dina ñuy boucler enquête ba nag waaye daal weñ wax nga bañee ca mbànja xaan nga libération yéen kaay demal coow li daal Fatima Jonn la déglu nañu Alberta Ndiaye xool nañu vidéo surveillance yëpp bu hôtel Radisson bu jam ñaajo daal dina ñuy dogotee nag waxuk Fatima Jonn gi waaye daal lenn lañ ca mën a jàpp mooy viol amul moom Fatima Jonn ci boppam bés ba mu ne enquêteur dina leen jébbal ab certificat d'accouchement ba tey luy wane ni doom juddu na ca la fayee téléphone am kenn mënu koo gis kenn mënu koo dégg le quotidien ne tës baa ngi de ca Mali la amee diggante Mali ak Sénégal la bu bay may gaa faatu na te moo ne day dafa woppoon ñoom ña nga xam ne ñooy jeune ba jëloon nañu kopparu Macky Sall ngir bëgg koo évacuer waaye nag defuñu ko ba premier ministre ba woon daal di faatoo foofu yendu leen ak jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye ci Ndoye yàlla baax na kon Yacine dañuy wàcc ci tali bi. waaw ñu wàcc ci tali bi. Voici Trafic News. Awa Diatta. Oui, Yacine.